Jambar production cosaan te ñëw ànd jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News mbokk yi nuyu nañ leen bu baax am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne mbokk yi ku ne xam ne lu def du waxul ay di njàmbat Omar Kane Reug Reug jóge na fi nga xamante ni mooy Dubaay fas yéene ñëw def li nga xamante ni mooy lan contre expertise macha allah bu war a koo def digganteem ak seen jawaay ñëw na mu mel ni yabal nañu ko ci médecin bi nga xamante ne fa la war a dem waaye ci kàddu yi mu yëkkati moom Omar Kane Reug Reug lépp mooy dafa bëgg a bëre contrat ñaari contrat moom waxul sax contrat bi mu am Makan mais ñaari contrat yi nga xamante ni moom la warloo ak promoteur yi daf ko bëgg a jeexal livrer li nga xamante ne mooy contrat yi ngir kat mën a dëkk ji ki nga xamante ni mooy dañ dëpp gi ndax ñëpp moom la ñu soxla mbokk yi nag kii di Modou Anta sans frontière macha allah gis nañ juboo bi nga xamante ni démb am na fële ca Mariste dox ci diggante Fadam Bour Guéweul ak structure bi di Gaston production wala Makan Mbeng loolu yëpp dinañ ci waxtaan Modou Anta gisoon nañ moom it ci koor gi mu indi beneen façon Modou Anta bi nga xamante ni yaakaaroon la jeex la Modou Anta boobu ñëw la tàggal ko ba mu tàgg dinañ ci waxtaan moom baalu ko àq bu baax ci siyaar bi bàyyi Serigne Saliou noo def maa ngi lay siyaar aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli jili ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi di sant suñ ñaari waajur bu baax a baax di la nuyu di la balu àq di la bal àq di nuyu Ibrahima mi nga àndal aussi di nuyu waa diaspora bi yëpp suñu xarit yëpp ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo ñu ngi koy nuyu di ko siyaare Galso 94 ñu ngi koy nuyu Alaaji Moustapha Kébé Kanji production Serigne Saliou Dir ñu ngi leen di nuyu ñoom Serigne Dour waa diaspora bi Def Live suma copain suma waay maa ngi koy nuyu bu baax a baax Def di ko jox wàccuwaayam bu baax di nuyu sama mbokk bawol yëpp nag fu ñu nekk rek si réew mi wala si bitim réew maa ngi leen di nuyu sama yaay bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram mais également di nuyu njabootu Serigne Aliou Diouf Lambaye gépp di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram mais di yees lu njébal di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax bàyyi jili di nuyu Mansour Ba le PDG jili yaa ngi may ootal rek loo yaa ngi ne ma jàkk di ma xool non da nga ne ma jàkk di ma xool la may xoole ni ah mais concentré wul sa caméra mais nga ne ma jàkk nii ah mais vraiment ah non tiituma waaye nit ku baax ki waaye di nuyu le PDG Mansour Ba bu baax di ko jox wàccuwaayam di ko féliciter ci journée bi mu jógee di ko ci ñaanal réussite totale ci yeneen journée yi ci kanamam parce que nag yaakaar naa ne depuis saison bi ubbee ba tey mi ngi wone boppam bu baax a baax du ma ko fàtte ndege ni daaw ñi ngi àndoon ci koor gi di wër dëkk bi ci social yeeg yeneen yu demee noonu ci ouverture école yeeg yu demee noonu ñu koy ñaanal daal suñu borom defal ko jàmm parce que nag nit ku baax la quoi vraiment di nuyu papaam père ba di nuyu ñoom may ba ak suñu yaay mère Darame bu baax di nuyu waa kër ga yëpp ak jabaru Mansour madame Ba ci de ndax Siteu démb coupé na Franc coupé na Siteu waaye Siteu fayu la ci appel bi coupé boobu Franc bu mel ni ñoom ñaar ay différence coupante nag xam moo njëkk a wootee Franc la njëkk a woo muy wax ak Siteu na ko boo li may wax ne bu la naqaree laalal bu rouge bi Franc ne ko karaj dem ba ci digg bi Siteu wax mu metti Franc woote waat di wax ba ci digg bi mbiloo mbaalo am Siteu na ko karaj boobu gis nga jili ñoom ñaar nag faaw ñu bëree quoi non mbiloo mbaalo ji dafa dañ ci sonn non kaay ma wax la Siteu bu ko neexee mun na xaar combat royal parce que Balla Gaye bi daan Modou Lo bi nekk roi des arènes moom la Siteu mujjee daan Siteu bu ko neexee am na ci plein droit xaar combat royal te Sa Thiès moo daanoon Siteu en 2015 comprendre tey combat boobu bu tasee Siteu mën na bëreeg Sa Thiès bu dee moo nekk roi des arènes comme si que mën na bëreeg Modou Lo mais mën na ci bëree bañ a bëree kenn nag te Siteu mii ngay gis nii moom ak Franc ala kulli haalin dañuy bëri te instant yi bu taxawoon nii lamb ju jaadu la parce que Franc amatul ku ko mën a bañ lu fi waaye def ba koy bàkkoo Franc def na ko Modou Lo mii roi des arènes nga xam ne mooy kilifa lamb ji lu mu fi def Franc def na ko fi amul ku ko mën a bañ ci lamb dafa yëg si ba pare boole koog coowam boole koog mbooloom di jaay lamb comprendre Siteu nag produit bu jar la du sommet ci lamb moom daal tànn sa bu la neex la Siteu mënul bañ Franc mënul bañ Siteu mais nag Siteu mën na sànni mbaal di xaar combat royal bi combat royal bi jeex Modou Lo jëlaat ko wala combat royal bi jeex Sa Thiès may ko revanche mais attention combat royal bi mën naa jeex Ada Fass mën naa daan Eumeu Sène génne surprise de bëre jeeg Modou Lo directement comprendre na Eumeu Sène mën naa daan Ada Fass de Ada lim bëgg du am mais xoolal fële
Prince mën naa bëree ren combat royal de maa ngi lay wax lu naqaree bëgg Prince mii ci Pikine mën naa bëree ren combat royal parce que mën naa daan Lac de Guiers mi Modou Lo mënta daan mi keneen ak keneen mënta toog ci biiram te bis bu ko daanee nag lamba koy jox raison mu bëree ji combat royal moom Modou. exemple ma la même Lac de Guiers numéro 2 mën naa jumloo Prince wëlbatiku ci carte gi ñëw bokk ci diggante Franc Siteu parce que danaan Siteu maa la daanoon kaay boo bëggee Franc da nga doon wiiri maa ngi xam naa la merci moo dama ne jile lamb ji dafa lëj te bul fàtte ne Mor Kanka nga fële mbay guy gee ngi fee ñang baaloo ngi fee ñaa bu ndaw ngi toog di xaar bul fàtte ne Prince génn na fël Prince génn na côté bul fàtte ne Diop dëgg Liss Ndiago ngi fee jile lamb ji neex na lool neex na waaye 19 avril it neex na lool bii neex na de waaye bii moo dàq bii kaay wala Boy Niang Reug Reug amateur yi commencé wala ci maar mais daa mel ni leex na de Boy Niang Reug Reug dàqul est-ce que dàqul Eumeu Sène Ada Fass Boy Niang Reug Reug Ada Fass Eumeu Sène bii neex na bii Boy Niang leex na non Ada Fass bii neex na waaye bii moo dàq bii jàpp ñun nag fi ne ne xanaa mu ne yàlla dañoo suturaal parce que ñun yàlla daa dugal fi ne nii dañ doon dindu fitnatu daaray nii ñun waa Gaston production fan yi dañ doon bindu fitnatu daaray nii waaye fi mu ne nii sahadatu daaray nii la ñuy dund makat la jël mat laa réflexe tëdd jaaxaat rek xàcc fa gis wërsëgu waay la fan yi dañ doon souffrir suñu ay lamb kenn du ko tudd ñu nekk ci biir xut bi muy métti waaye fi mu ne nii ñu ngi ci clim bi war a fayoo ko nañ ñu ñaanal jàmm Boy Niang Reug Reug am ren Ada Fass Eumeu Sène am ren Zarko war a bëre ak Bébé Diène la 10 mai buñ bëree ba tàqali ko ñun ñu keppaat Zarko loolu la ñuy ñaan jiili ren non Zarko dafa am ci lu mu nekk te nit bu nekkee ci contrat doo ci nekk di ci teg leneen Bébé Diène lay bëreel le 10 mai combat bi régularisé nañ ko au niveau des fédérations kon nag ñu ngi koy ñaanal mu libéré combat boobu ba pare ñëw ci xut bi jili yàlla nañu yàlla defal jàmm fan yii lampe bii di leer day bu fayit yàlla dinañu defal jàmm de waaye kontaan ci yow bu baax a baax sama waa ji di la jox sa wàccuwaay bu baax comprendre di siyaara suñu gars yi di wax ne buñ fi waxee dara lu jubuwul rek ñu ngi koy tuub bu baax a baax parce que nag koor la ñu nekk te koor nag wax dëgg yàlla jullit yi dañ ciy war di balonte ak di ci balante ak comprendre nga parce que nag al muslimu aqul muslimu jullit ay mbokkam am ñeneen ñoo xamante bi nii nee nañ jullit bi nga xamante bi nii mooy jullit bi gën a wér mooy jullit bi nga xamante bi nii mucc nañ ci làmmeñam muy min lisaan yi mucc nañ aussi tamit ci li nga xamante mooy loxoom làmmeñam du ci wax lu lor nit loxoom du ci def lu lor nit kon nag yaakaar naa ne yàlla nañu suñu borom def dëgg-dëgg jullit yooyu koor gi nag nekk koor goo xamante bi nii nelaw yi gaa yaa ngi koy contesté mais nelaw baax na ci koor lool jili nelaw bu bari non si bu bari bi sax baax na non yonente bi moo ko wax jili buñ toogee fii mën a yow émission bi pare ñu bàyyi xalil muy monté ñu nekk fii di jëw rek xam nga fii moom amul ku dul jëw koo gis mu naan du ma jëw waxul dëgg koo gis day wax ci nit xëy na kay nag day am fooy yem ak limite ak yooyu noonu comprendre nga tey mën ngaa toog fii di wax imaginer bu la fekkoon ngay nelaw gént nga fay nekkee ak noppal sa yaram moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne naw mu saa'imu ibaada maanaam nelaw ak ku woor jaamu la mu ne wa samtahoo maanaam ak noppeem nga noppi tasbihum sabbal la day sabbal suñu borom mu ne wa amalahoo say jëf mu daa afun dañ koy fulandi maanaam dañ koy ful promotion quoi mu ne la sag ñaan nag wa du'a foo sa ñaan mustajaabun dañ koy nangu mu ne la wa san boo say bàkkaar maxfurum dañ la koy jéggal kon nag yaakaar naa ne nelaw ci koor baax na noppi ci baax na say bàkkaar naa nga jili man sax man dama sakk gain yeewu tamit war a dogu tamit ndogo sa soxla dégg laa dara nekku ci dara nekku ci waaye boobu day metti imaginel ni ngay lotte dem ba allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xadamtu wa ma aqattu ngan laal tàndarma laal lu tàng ndogoo ji sa soon ku ko ciy def di nga dee la ndeysaan jërëjëf mbokk yi Jambar Production cosaan te ñëw ano sala tan tapil